100% billet de l'année. Bonsoir amis fidèles téléspectateurs d'Al Amin TV. C'est toujours un plaisir de vous présenter votre émission. Nous sommes de nouveau beaucoup bah, Dylan Ziar, Dylan Jorsen Wachwai, Dylan Safonak beaucoup bah. Alors, taïnak sur les guises de YB, gagne hamne da amlotis le New Yorkais. Lors à maintenir le New York beaucoup bah. Nous vivons nak jamagan précisément à Charoy. Cette sifi sur nos ben mac, voilà sur nos ben tata. Begrek. Out ay nimbal ci ki nga xamanteni ni mom moy domam te febar daf ko dab ñu bëgg nak képp ku nga xamanteni ni à travers cette vidéo yaang ñuy sétane nga jappalé ñu te yalla tax dimbalé ñu def ko rek te yalla tax bala lo rek dama koy bayyi mu dal di ñuy wax nu mu tuddu ak domam nan la tuddu ak li nga xamanteni ni mom moy febar bi exactement. Assalamu alaykum wa rahmatullah. Je suis tout doux, je suis tout doux. Je suis tout doux, je suis tout doux. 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 Pour ma fête. Je suis tout doux. Je suis exactement. Ban moment ci dundam ngeen commencé à sétlu que ni xalé bi amé na fièvre bo. Non, bam commencé deugal touti. Je la gis dënd bi di top après ci la ko yobbu peta ci ter ki geejo way ñu ne ma asma la won après ci la ñu tu joxat ma rendez-vous mardi ma dem ma démarché après ci lako xol mu waat benen médecin bi ne xolal dënd xalé bi ni mi def ci la ma bindal keuyit na ma demal fan après ci la dem fan ma demé fan ñu xol ko ci la ñuma ki la xol la ñu ne ma demal ba mardi bi di ñëwaat nga ñëw ñu xol après ci la dem ñi défal ko ñu ne ma scanner lañ koy défar ma dem ñi défal ko scanner ba paré ñu bindalaat ñu keuyit ñu ne après nga ñëwaat bo ñëwaaté ci la ñëwaat ba ma ñëwé ñu défal ko rojo bi ñu ne dafa yoré xol après ci lañ commencé nak di dem di jaabanté di ñëw. D'accord, mais avant ñu lay wax né dafa yoré xol ñu né la asthme la yoré, est ce que yéna ngi doon fajj asthme bobu? Waaw, bam ñu ko waxé ñu ko doon fajj jox bindaloon nañu sax garabu asthme yi bamako jënd ñu mu commencé di ko naan ci lañ ñu joxaté rendez-vous ñu démat après bañ dématé lañ wax nekul asthme ndekété xol bi la. D'accord, mais non, ndekete xol bi la légui biñ leen waxé lolu commencé won ngeen def traitement yi wala xol bi? Wa ci lañ ñu jox ay garab bañ démé commencé nañu def traitement bi kay ñukoy bindal garab bu garab yi jéxé ñukoy jëndaat chaque jour ñuy dem chaque alhamess rek dañ daan dem chaque alhamess ñu dem après ci lañ commencé nak ñu né ki bi do nga dess bañ commencé di dem di dem bañ def keuyit yépp ba keuyit yépp mat ci lañ ñu bindal nak daadi ki somu xaaliss bi nak bu maté rek ngeen ñew ñu def ñu opérer ko ci katanu yalla. D'accord cheikh internet ñoko déggando lim wax yaakar na né lér na bu baaxa baax di leen ñaan rek ma waxaat ko rek képp ki nga xamantene ni di nga gis vidéo bi ñu lay talal suñu loxo di la ñaan nga def rek ta yalla tax jëlal xalé bi def ko ni sa doom jëlal xalé bi def ko ni sa rak jëlal xalé bi def ko ni ki nga bokkal nday ak bay jëlal xalé bi aussi def ko ni sa bop. Est ce que biñ la lajé som bobu nonu avant lool bëggono ñu xam som bi exactement ñaata lañ la laj? 3,500,000 lañ ma laj ci som bobu waye bañ ma ko lajé néna mi 5 bi man sama loxo jotu sama ginnaw sama borom kër tamit même chose som bob tis na lol pour ñu fajj ko mu ne ma yalla baxna. D'accord lool rek lañ bëggona préciser la mbokk internet yi que ne lolou mo ñu taxa jog aider ko rek ngir yalla tax ndax té mënu ko ay wa kërëm aussi mënu ko borom kërëm bëgg nako mais mënu ko
ñu leen di ñaanal rek encore une fois ngeen def ngir yalla tax. Biñ la laajé som bi, est-ce que def nga ay djégo pour dugg fu nek collecter fonds bi wala joxé nga avance wala lepp lepp dara soté gul? Non, duguna fu né nak sani fa keuyit waye dara soté wut tamit. Fo ma xam rek ma ngi fay dem. Waye batay yalla baxna dara ñewogul. Waaw. Ñu leen di fatali que ba tay ne xalé bi Awa Ndiaye la tuddu, mu ngi judd le 27 juillet 2017. Ça veut dire que mu ngi door am 3 ans et demi. Te bo gisee xalé bi do ko sax jox ajam. Tellement que febar bi daf koy ronger à l'intérieur. Ñu ngi leen di ñaan, ma ngi leen di ñaan di leen talal loxo bu baaxa baax. Ngeen jappale ñu ci combat bi, ñu mëna sauver une vie. Jappale ñu rek ngir yalla tax sauver xalé bi, parce que yalla rek xam lan la nara doni ëlëk. Ñu ngi leen di ñaan ngeen jappale yaayam ji tok, ñu ngi leen di ñaan ngeen jappale papam ji nga xamantene ni mu ngi daw su baag ngoon gudeek beccëk ngir rek sauver domam ji. Ñu ngi leen di ñaan ngeen dugga ci seen loxo, di lancer un appel aussi ak association yu bari ñi nga xamantene ni dañuy jug di def ngir yalla tax, aussi ak tous les responsables yi nga xamantene ni dañuy def ngir yalla tax. Ñu ngi leen di ñaan ngeen dugga ci seen loxo képp na ki nga xamantene ni def rek te yalla tax mo la taxa jug. Bo leen ko bëggee contacter nak da ngeen di def 77 710 03 11 77 710 03 11. Batay rek dinañ ko afficher ci baaw écran bi. Ñu ngi leen di ñaan bu baaxa baaxa baax ngeen def rek te yalla tax. Lan ngay wax ñi nga xamantene ni ñu ngi lay sétan bëgg la aidé, lan nga leen di wax? Ana ma leen di wax rek ñu jappalé ma te yalla tax. Di leen ni tala sama loxo rek pour ñu dimbali ma te yalla rek tax, yalla mo mën. Waaw, lepp ñu ngi koy bayyi ci loxo yalla. Waaye tamit ñu ngi leen di yaakaar, ndax képp koo yaakaar rek yàlla la yaakaar. Waaw, loolu rek laa am lu ma wax. Bi ñëwee nag gis nañ fi ay ordonnance yu bari, ay analyse, ay scanner yu bëree bëree bëri. Soxna si loolu noonu yëpp nan nga def ba mun ko def premier pas yi ba nga xamantene ni mun nañoo defal nañ ko ay rajo, ay scanner yooyu noonu? Xanaa rek ci yàlla mayoon rek ci loo ngóorgóorlu taxale ba defal ko ci yooyu yëpp. Waaw, ci lañ daw am ko yàlla dimbale ñu jàppale ñu rek ñu def yooyu yëpp ci suñu alalu bopp, jugeewut ci dërëmu kenn. Waaw. Léegi aussi yaakaar naa ne bañ njëkkee gis manifestation maladie bi ñu yóbbu ko hôpital, su fekkoon ne xamoon nañ carrément ni problème xol la, ñu fajoon ko à temps, yaakaar naa ne duñ sax yegg ay 2 millions bay wax ay 3 millions ak lu tegal. Feebar bi si moom naka lay manifesté woo? Beneen saay nag bu fooyee ba ci yàgg da koy tëddal, wala bu seddaay bi gënee kii nii da ngay gis dënn bi nu muy def, da koy sonal nag bu ko guddi gi bu ko neexee du nelaw, day jug ak a kii dal. Da nga koy jox garab, bu naanaatee garab bi bu ko naanee rek mu doog a mën a nelaw normal. Mbokk yi mu ngi noonu, yaakaar naa ne métit xajul sax si mag bay xaj ci gone gi nga xamante ne gone bu ndaw. Ñu ngi leen di ñaan rek encore une fois ngeen jàppale ñu, ngeen aidé ñu, ngeen soutenir ñu daal di yëkkati ki nga xamante ne ni moom moo war a doon l'avenir de demain. Et je ñu leen di fàttali que rek ñu ngi Thiaroy ñëwoon seet si benn mère de famille bu soxla aide bu baax a baax ci doomam bi nga xamante ne ni mu ngi am 3 ans et demi. Di leen ñaan rek ngeen def si seen participation, lépp nag xebuñ dara. Ñu ngi leen di ñaan ngeen aidé ko, une aide financière soxla na ko bu baax a baax. Di leen remercier bu baax a baax ci seen attention, aussi ñu ngi leen di jégalu bu baax a baax. Di leen jox dig daje rek la prochaine fois incha allah, et d'ici là portez vous bien. Merci.